ci Serigne Touba nga di ko ànd ak moom tey lu bokk ci Serigne Touba ak Serigne Massamba teew war ngaa xam ne sa jataay ci xasida yi mën na sëkk. te ñoo ngi ko doon tudd rek Serigne Massamba dimanche bi passé ci waxtaan ci lii mooy xasida yi te muy lu neex lool nag moo loo xam ne murid yi dañ ko war di ko xam saa su ne di ko noosoo di ko tudd loola itam dana tax ñu fonk kër gi ñu koy defee fonk kër gi nag du dara lu dul fonk liggéey bi man jàpp naa sax ne war nañoo góorgóorlu ba nga xam ne ni ñu koy soññee nii dimanche bu jot dana wàññeeku maanaam kenn ku ne def ko si yëfi bopp ba nga xam ne soo gisee Ahmadou Aw sa xel dem ci kër gi ak liñ ci war a def ku ci ne ndax jëwriñ yaa ngi nos di organiser mbooloo mi kenn ku ne am na foo mën a jaarale si jëf te coow lu jib kon nag yàlla nu Serigne Touba yóbbu ci Pastef ba rek ndax liñ doon jéem fan yi rek mooy waxtaan ci Serigne bi ak loolu ñu gis ne Serigne Bassirou dafa ne kenn mënu ko lu dul rek nga indi maqaama ya tàmbali woon nañ nag ci tuub njuga moo ma ko fàttali muy lii ko dal sànq bi muy jàng xasida muy xaal ndax loola daa bokk ci la sëñ Bassirou indi ci waxtaan ba muy xaal ak maqaama maanaam xaal du lu ñuy programmer du lu ñuy calculer yëg-yëg la boo xam ne day dikkal murit bi saa bu koy dikkal nag ci mbetteel la koy dikkal dana am nu muy def ci moom ci xeeti yëg-yëg ak xeeti xam-xam yoo xam ne ci ni ma la ko mën a misaalee mooy koo xam ne yow sa voltage ci courant dafa nekk voltage bu ndaw ñu jékki-jékki maas la lu lëpp doole moom nu mu def ci yow loola nag saa bu baree ci lim lay dikkal moo lay yóbbu nag ci maqaam maanaam loolu moo ko fay saxal maanaam boo nekkoon 110 day mel ni saa buñ la maasee dañ lay yokk dara boo demee nag ba mën a àgg ci 120 rek wala 200 wala 220 léegi loolu mooy nekk sa voltage appareil bu méngoog loolu rek da nga ko attan moo tax bi ci jiitu mënta ñàkk doon tuub mënta ñàkk ndax nekk ci loo war te nekk buddi ku cër jëm ci sa borom mooy maqaamal tuub bu njëkk bi loolu nag day mel ni boo xasee ba wan gannaaw la nga nekkee woon sax ci lii rek mooy léegi àgg nga ci ñooñu nga xam ne moom yàlla daa am ci ñoom ci te moo ko wax ci alxuraan mooy moo lay yóbbe nag ci maqaama yi ma ak cant wala gërëm mooy ñetteel bi nan lay feeñee ci nit ki sëriñ bi dafa ne li ngay jëkk a def mooy sant yàlla ci amal gëm la amal te loolu lu am solo la ndax nit du farata yàlla rekk mooy farata mooy waajib nit moom lu mën a am mën a ñàkk la waxtu wa mu am na mu amee loola ci coobaree suñu borom képp lay amee ak ci kàttanam bu ko neexoon nit du ko amal te loolu du ko wàññi dara bu ko neexoon nit amal ko waxtu woo xam ne maanaam la sëñ bi waxoon ne ëpp leen yéesu leen gémmiñ jàpp leen ca ñamu jamonoon teel di leen ko wax ndax yées gi moo doonoon ñëw ba dem te sëñ bi ñëw kon ku am waxtu woo dégg turu sëñ Tuubaa rek war ngaa sant yàlla loolu nag murid bu ne war na ci sant yàlla bu baax suñ borom amal gim la amal la jamono joo xam ne méngoo nga ak sëriñ bi waaye nee na xéewal gi ci topp mooy ngëm kenn xamul fu mu ne ci nit ku la gën a yeewu fuuf ëpp la xam-xam ci domaine bu ne kenn mënta dugal yàlla ci bopp bi ku la gën a dof fuuf gëm yàlla ba mu jaral ko lu ne kon ndax xel la déedéet ak leer la goo xam ne suñ borom moo koy xéewali nit ki léegi-léeg nga fekk ñaar ñu yeewu di waxtaan ak koo xam ne dafa maanaam moo leen gën a manqué ci wàllu xel ñu di ko gëmloo ne ko yàlla amut te moom kenn mënta tax mu gëm ne yàlla amut ndax argument bu wér buy wane ne yàlla amul moom amut
maanaam li tax boobaa léegi ay junni at la nit ñi di ci débat di ko dàq te mënta dem li muy farataa tax li muy waajib kenn mënu ko dàq waaye nag man nga koo bañ a liggéey mooy société occidentale yi nga gis amu ci fenn fu ñu bàyyi xel yàlla ca la ñuy def kon koo xam ne suñu borom xéewale la bind la xéewale la ngëm ba noppi xiir la ci boppam war ngaa sant yàlla bu baax loolu nag boo xoolee sallallahu alayhi wa sallam bi muy fanaanee taxawal guddi yëpp di ko dundal njabootam dañ ko daan yërëm ci loolu ndax masta noppalu boole ko xiif bu metti gi takk biir bi mën a taxaw nekk ci ba ñu di ko jàmbatu mu leen xanaa da ngeen a bëggul ma bokk ci jaam yi sant te gis nga ni ko suñu borom bi mu ko nangulee ak cantam da koo mbaa yàlla inna fatahnaa laka fathan mubiinan da ko ubbi ba noppi jéggal ko lépp loo xam ne ci ay bàkkaar yow jëkk yaag yi ñëw ak yi weesu lépp te yonent bi saayir day mel ni jóge na fi waaye loolu sax nit mën na ci njéggal boobu nit mën na ci tàbbi ba léegi kon day loo xam ne fàggu téef lu rëy Sëriñ Saliou da daan wax ne ak njéggal di ni mu jàppandee ni nga koy xamee rek mooy xaafiru zan bi moo jiitu xaabili taw maanaam njéggal gi dafa disponible ba noppi maqaama yooyu nag nga xam ne jaam bi day toll ci di sant boromam du caagan ni mën na koo def te muñu faw day muñ ba muñ gi sax ci moom muñ lor ya nga xam ni dana bàyyeekoo ci lépp luy jéem a fëkk nit ki jëme ko ci lu dul boromam dana muñit lu dul boromam ak loolu lum neex ci bakkan sax te doon te dagan sëñ Basiru xam ni wax ne maanaam yi nga xam ne nit ki bu ko ñàkkee du ko lor lu mel nit naan boisson wala lekk-lekk bu neex wala maanaam da nga dëkk ak jullit bu añaan wala naafiq bu la bañ wala seytaane mi lay jéem a réeral wala addina wala sa bakkan juróom yii nag moom du ngeen tàggoo moom lu xeex di metti ak lu mu yàgg-yàgg ñoom dañ lay gunge fu ñu toll ñu ngi lay jéem a fëkk di la jéem a dugal ci leneen te kenn mënta doon santaakoon te doo doon muñ kat da nga muñ balaa ngaa àgg ci cant ak cant gis ngeen sëriñ bi liggéeyam bi li muy rëy bi mu dellusee rek maanaam fi suñ borom jeexalee ay nattoom nga xam nattu ya da ko daan muñ la bis boobu mu toog di xaar lam doon xaar nam ko doon xaaree suñu borom dana ko nattu yi jeex la sant ak jariñu képp ko des kon ak cant sax moo jiitu njariñ ndax li wér te wóor moom mooy la in shakartum la azidannakum kiy sant itam ba ñu war koo mën a jariñe leneen daa fekk yii yépp mu sante ko boromam ba noppi bind gi mu ko bind xéwale gi mu ko xéwale mu doon ku am ngëm waaye nag man jàpp naa ne ñun cant gën a rëy ci ñun mooy doon taalibe Sëriñ Tuubaa man loolu jàpp naa ne li sëriñ bi wax lépp ci ku aju ci moom ne doo gis nëx-nëxi àddina doo gis nëx-nëxi àllaaxira ku narta texe doo topp ci moom ak yeneen xeetu xéewal yoo xam ne lépp boo ko dajalee benn njàmbaaru nit nekku ci lu dul rek nangu gi nga nangoo aju ci Sëriñ Tuubaa te loolu ndimbalul yàlla loolu defe naa ne ñun foofu lañu war a gën a sax yëgee ni sunu borom fàggul nañu xéewal boo xam ne mënuñ ko am gis ngeen bi sëñ Abdou Lahad di wax ci wérd yi rek ba àgg ci ni wérdul maaxuus bii ma yor tey su ma ko wàccoon gi mu def gi mu doon taalibe Sëñ Tuubaa àgg na sax ci mu yëg ni njabootam am nañu pas-pas boo xam ne ci Sëñ Tuubaa bu ko naroon a war ginnaaw sax ñoom ñu bàyyi kon xoolal boobu gis-gis ci xam ne rek sunu lépp mooy doon gi ñu doon ay taalibe Sëñ Tuubaa lii nag buñ ko dee wax buñ dee tegle lii mooy lu ci ne boo ko weesoo te mu sax ci yow tey dëgg mandarga yi dafay nekk ci yow maanaam dundu murit mi ngi tàmbalee ci tàggoog lépp lu naqari yàlla katabtu wa kulli faaraqa danba wa shirka xanaa kulli jooju ku ne war na cee mën a jéem a dugal boppam fexe ba tàggoo ak lépp loo xam ne moom yàlla gërëm ba noppi nag bañ a di tawat
lu dal sa kaw rek nga yëg ne yow dong yaa ne ci àddina te lii dafa metti na nga di ko jàmbat moo gën a ñàkk bénéfice ci li doomu aadama di def. benn jàmbat du faj dara, ñaar jàmbat du tax nga dolli ko wala boo dolli ko musiba lay doon. kon bu boobaa nag la ngay def mooy la war mooy muñ. boo ca weesoo nag boo àggee ci suñ borom di la teggil la nga xam ne moom nga doon dund di ko muñ ngay sant. mën naa nuru nag ak koy damu waaye du ko doon mukk, du doon ak bàkku, du doon loo xam ne day nuru ne kii nga xam ne moom la ñu defal xéewal yii ba muy sant dara la ci. lépp da koy delloo suñu borom ndax loolu moo koy bijjil ak ndollent. kon gannaaw waxtu bi dafa gàtt waaye rek ñu xam ne noonu la tegloo rek bu ci ne rek saa bu saxee ci nit ki da koy jëme ca ba ca des mooy tuub bi bu dëggoo te sax nattu yi de daal di ñëw suñu borom dana tax moom faw mu seet ndax gëm nga boo ko dee mu ku dëkku. Iblis itam lim doon tëkku yàlla yépp ci nit ñi dinaa leen càmmoñu dinaa leen ginnaawu exit waxagul dara lu leer waaye bi ne dinaa fexe ba duñ la sant boobu la tudd lu rëy ndax képp koo xam ne santuloo rek xamal ne weddi la. kon looloo tax maxaama bu rëy moo tax lu ci ne nit ki war na wéet di ko càmbar ci boppam di gëm ak sëriñ bi ndax wér na ko ni li sëriñ bi tere lépp moom bàyyi na wala boog kem kattanam wala léeg-léeg mu am yëg-yëgu ne lii de dama ko war a bàyyi. yooyu mooy xaal yi koy dikkal lii de maa ngi koy def waaye dama ko war a bàyyi. bu loola demee ba sax ba mu yëg ne génn na ci loolu moom xam na ne set na waaye nag yi koy dal ci dundam ci jafe-jafe ak i métti ak yooyu mbiri àddina yi nga dem ba buddiku ca yëg ne bu la dalee dootoo ko sax faale. xam nga fi mu ne sëriñ bi biñ koy fexeel mooy jullit bu añaan boobu muy wax juróom yooyu fi ne borom taali jàngu ya nga xam ne seen mboolooy dañu buddiku ñëw ci sëriñ bi ak buur ya nga xam ne seen dagge dañoo jógee ca seen kër ya ñëw ci sëriñ bi ñamas li gu rëy gi tax sëñ bi tukki ci géej gi ñoo ko def maanaam tukki bi bu amee fukki sabab juróom-ñeenti ay nit ñu ko def te loolu bi muy am lépp sëriñ bi moom yëgul dara ci lu dul ne rek lépp lu mu war a def da ko war a def ngir jëmmi boromam te def ko ci ndigalu boromam. moo tax woote beeg wuy ji bi sax yéex gi am ci waaye ñoom dañ daan dëgëralee seen wax ci ni boo ko woowee ñu wuy si ba Cerno demee Ndarit loolu maanaam daa mel ni dana gis nga waxoon naa la boo ko woowee ñu wuy si wala bu la wuy see booy wax ak moom du la faale te yooyu yëpp dem nañ ba teg ci bët waaye sëñ bi moom da dul wax loo xam ne du lu boromam gërëm du wax ci lu dul ndigalu boromam te lépp loo xam ne war na koo jëf wala war na faa jëm wala seq jeego jëm ci loola day fekk suñu borom jox ko ci ndigal bi wax. yéefar bi moom bañ na sëriñ bi ndax bu après nag tubaab bi day ñëw ak pexeem waaye jullit bu añaan bi moo njëkk a dugali pexe léegi nag yéefar bee seytaane lépp dugg ci fekk na àddina moom xam ngeen sëñ tubaab malaktu nafsi la moom bakkanam noot na àddina. am na xas de bu génn kilifa bi tudd léegi rek waaye même boo koy jàng da ngay yëg ni sëñ bi ci boppam dana la notal sa àddina notal la sa bakkan lori weer yeeg guddi yeeg bëccëg yeeg lépp da koy dindi sànni fa rek waaye nag moo tax lii ñuy wax nii xëy na mooy dundu góor yàlla ya waaye nag lépp gi ci xasida sëñ Tuubaa yi moo tax xaal yi li ci ëpp bu dee dikkal murit bi day fekk ñuy jàng xasida wala moom si boppam mu di ko jàng te loolu nit ñi mën ngaa gis nit ki mu yuuxu rek waaye am na lu dugg ci moom te loolu saa bu saxee rek nga gis ko muy gën di murite di gën di murite mooy di gën di jullite mooy di gën di dëgmal boromam di won ginnaaw lépp lu dul boromam ak lu boromam gërëm kon moo tax xaal mbiri murit la waaye nag du programme du kii moom day dikkal murit bi waaye saa bu saxee ci moom rek da ngay gis ne loolu léegi maqaama la toll na fa kon aw yoon la woo xam ne étage yi noonu la tegloo xëy na bu dimanche bi di ñëwee ñu càmbaraat bi ci des génnee ko su ko defee bu juróom-ñeent yi motee kenn ku ne dina xool fi nga taxaw ak lu ci ne sëriñ bi ni mu ci doxee diggam ak boromam waaw bu tolloo ci di sant boromam dama koy faral di wax bayti nu daare ni mujj yëpp
loolu lay indi rek sëñ bi day sant ci xalima ji ci daal yi ci sujjóot yi ci rokkoox yi lépp dafa mujj day léppam day sant borom waaw tubaarkàlla kon di leen baalu xàq rek di sant bu baax sëriñ bi di ñaanal suñu kilifa yu tedd yi fi teew suñu borom tabaaraka wa taala may leen gudd fan waaye Iblis itam lim doon tëkku yàlla yëpp ci nit ñi dinaa leen càmmoñu dinaa leen ginnaaw exit waxagul dara lu leer waaye bi ne dinaa fexe ba duñ la sant boobu la tudd lu rëy ndax képp koo xam ne santuloo rek xamal ne weddi kon looloo tax maxaama bu rëy rëy moo tax lu ci ne nit ki war nay wéet di ko càmbar ci boppam diggam ak sëriñ bi ndax wér na ko ne li sëriñ bi tere lépp moom bàyyi la wala bokk kenn kattanam wala léeg-léeg mu am yëg-yëgu ne lii de dama ko war a bàyyi yooyu mooy xaal yi koy dikkal lii de maa ngi koy def waaye dama ko war a bàyyi bu loola demee ba sax ba mu yëg ne génn na ci loolu moom xam na ne set na waaye nag yi koy dal ci dundam ci jafe-jafe ak i métti ak yooyu mbiri àddina yi nga dem ba buddiku ca yëg ne bu la dalee dootoo ko sax faale xam nga fi mu ne sëriñ bi biñ koy fexeel mooy jullit bu añaan boobu muy wax juróom yooyu fi ne borom taali jàngu ya nga xam ne seen mbooloo dañoo buddiku ñëw ci sëriñ bi ak buur ya nga xam ne seen dagge dañoo jógee ca seen kër ya ñëw ci sëriñ bi ñamasle gu rëy gi tax sëñ bi tukki ci géej gi ñoo ko def maanaam tukki bi bu amee fukki sabab juróom-ñeenti ay nit ñu ñun ko def te loolu bi muy am lépp sëriñ bi moom yëgul dara ci lu dul ne rek lépp lu mu war a def da ko war a def ngir jëmmi boromam te def ko ci ndigalu boromam moo tax woote beeg wuy ji bi sax yéex gi am ci waaye ñoom dañ daan dëgëralee seen wax ci ni boo ko woowee ñu wuy si ba Cerno demee Ndarit loolu maanaam daa mel ni dana gis nga waxoon naa la boo ko woowee du la wuy si wala bu la wuy see booy wax ak moom du la faale te yooyu yëpp dem nañ ba teg ci bët waaye sëñ bi moom da dul wax loo xam ne du lu boromam gërëm du wax ci lu dul ndigalu boromam te lépp loo xam ne war na koo jëf wala war na faa jëm wala seqi jeego jëm ci loola day fekk suñu borom jox ko ci ndigal ba nekk durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu waxab lana durriyatan tuddimu al-a'mala saaliha ya qadim yal na leen ko yàlla defal. kon nag jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf liggéey baa ngoog ñaan dong leen ciy dolli yàlla kattan nañu jërë ngeen jëf. kaanu yow doonatal kal werd ma shibarin min ala liminas babil musi